mbokk yi dal leen ak jàmm seen YouTube bii di MSTK TV ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné di partage vidéo yu baax ndax njëriñ li gën a mën a yaatu. mbokk yi tey na ñu ñëw ci jàngat jëm ci ñaari kàddu yi ñu dégg nañ jub na mu ngi jóge ci ñaari ancien président, benn bi nekk Maître Abdoulaye Wade, kenn ki nekk Abdou Diouf, muy ñaari njiiti réew yi jiite woon fii ci réewum Sénégal. waaye nag ñu am benn bataaxal bu ñu présenté wax nañu ñoo ko signé, mooy ñëw bind la ca nekk. mu nekk nag kàddu yoo xam ne si dafa nekk kàddu yu xaw a yéeme ci ñun, wala boog képp koo xam si yaa ngi bàyyi xel ñaari jëmm yooyee boo gisee ne ñoom ñoo waxee dana la jaaxal, parce que seenu tekkaaral leneen Sénégalais yi xamee. Depuis mars 2021 fii coow lu rëy am na fii, Sénégalais yu bëree bëri génn nañ fi àdduna, boom nañ fi ay Sénégalais, gis nañ fi ay nit yu yor ay ngànnaay bëccëgu na la kàmm di tiir ay Sénégalais ñuy daanu di dee. ñoom ñaar ñu toog mel ni ñu muuma, mel ni ku gisul li xew ci biir réewu Sénégal. tey nag ñu toog a toog ba dégg ñu ne jàpp nañ datu élection, ñu am ay candidat lu mat 20 candidats ne ca ñu xëy président de la république monsieur Macky Sall xëy dàq élection yi tegu ko fedd lu dul ne nee na kat dafa am ñaari juge conseil constitutionnel yoo xam dañ leen a jiit ne dañ leen a ger. waaye li ci yéeme mooy candidat président de la république monsieur Macky Sall lañ wax ne moom moo ger ñaari juge yooyu. Abdoulaye Wade Abdou Diouf daal di bind wax ne dañuy ñaan ñu dialogué waxtaan ngir jàmm ji xamee rek ñu mën a dellu si waat. ñaareel ba tamit nee nañ dialogue ci lañ jàpp ne maanaam ci la dëkk bi mën a stable. waaye nag li wér te wóor mooy ñoom dañoo mel ne ku fonctionné dax gi ñu dax élection yi ba le 15 décembre ci atum 2024 bii ñu nekk. loolu nekk kàddu yu daw yaram. Abdou Diouf bu ñu fàttali ko 93 crise bu rëy amoon na fi ci réewum Sénégal taxutoon mu dàq élection yi. Abdou Diouf toog na fii am jafe-jafe yu rëy yoo xam am na ci ay élection digganteem ak Maître Abdoulaye Wade. mooy lan? mooy ab juge conseil constitutionnel moom lañ wax ne moo xëy démission, teewul dañoo maintenir date élection yi jàll ñu joxe résultat yi. Abdou Diouf toog na fii fekk élection yoo xam ne si ab juge conseil constitutionnel moom lañ boom mooy dañ ko rey muy Maître Babacar Seye. teewul élection yi kenn tax ko, dañ ko bàyyi mu wéy. bu dee ko mel ne Abdoulaye Wade ci cëram kat mooy 2011 coow lu rëy amoon na bi Sénégal xëccoo gi mu xëccoo ak opposition bu Sénégal ka ci gënoon a fës ab Macky Sall bokk ci. waaye taxul ñu tax élection yi, dañoo maintenir date bañ jàppoon ñu tëgg élection yi. ñu ngi fàttali bi Union africain dañoo yónni woon, wala boog CEDEAO dañoo yónni woon kii ci Obasanjo mu jiite woon Nigéria ñëw fii di ñaan ngi di dàq élection yi. opposition dañoo taxaw ne kenn dàq élection yi maintenir date bi ñu jàppoon. kon nag li ñu jaaxal mooy lan moo tax Maître Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf nopp gi nopp ci di xew ci réewum Sénégal lu jege téeméeri nit depuis mars 2021 ba wala nguur Macky Sall ba fi toogee ba léegi lu jege téeméeri nit mën nañ ko. ñoo xam wax nañ ne génn nañ fi àdduna, kenn déggu fi seen enquête, kenn déggu ñoom ñu wax ci benn baat, mel na ñoom du ñu muuma. silence boobu ñu jàppoon nag moom la leen Sénégal yi doon xaaree ñu toog silence. dafa mel ne daal menace la ci pouvoir bi, dafa nar a jógee ci li ñu wooye système bi, nar a dugg ci anti système, mel na loolu dafa leen a xaw a yëngal. waaye li wér te wóor mooy Sénégal yi ñu bëree bëri am nañ déception bi ñu gisee lettre bi wax nañu mel ñoo ko signé. am nañ lu leen naqari, moo xam classe politique bi la, moo xam ni société civile bi la. dëgg la nag Sénégal ñun li ñu xamee mooy dañoo baaxul di respecté suñuy mag, rawatina ñoo xam ne dañu si mat nañ ñu maam. waaye nag teewul bi ñu defee lu defuwut kenn ko ne am nga sañ-sañ wax ne di jaariwut wala boog mu rafetlu ma ko. wax dëgg yàlla président de la république Abdou Diouf ak ki nga xamante ni mooy Abdoulaye Wade, silence gi ñu mayoon Sénégal yi ba ñëpp xamoon nañ moom la ñu waroon a continuer, parce que ñoom kat dañoo noppi woon. Macky Sall di sonal aw askanam di leen fitnaal, takk der yi di torturer ay nit. am na ñoo xam ne sax ay nit bi ñoo leen rey fii ñu teg ci seen bët, ñoom ñëpp ñu noppi mel ne dara xewut. noppi boobu lañ leen doon xaare. moo tax daal yëkkati gi njëkk seen kàddu di wax ne dañoo bëgg ñu dialogue waxtaan bu ko defee ñu mën a xaar ba élection yi le 15 ñu organiser élection ku gagné. loolu daal wax jooju man dañoo gëm ne ci li nekkul na loo xamante ni si nii maanaam luñ gëm la, waaye am na leneen da ci ginnaaw. waaye nag kenn ku ne am nga libre nga am ci sa xalaat. bu fekkente ni Sénégal yi ci boppam ñoom maase nañ bàyyi xel kàddu yi, danañ xam ñoom naka lañ koy classé ak fan lañ koy teg. waaye ñu ngi leen jox dig daje beneen yoon rek di leen jox ngeen dañ ñaan ngeen wéy di abonné di partage vidéo yu baax ndax njëriñ li gën a mën a yaatu. jaa ngeen jëf beneen jàngat.